ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def weeru baraxlu mu nekk occasion boo xam ne ca la ñu mën a màngi aw yu baree bari ca la yàlla di feeñu ci jaamam yooyu jox leen ci aw yu bari ak ay ngëneel di ko seedeel ni moom yàlla moom dong mooy buur bi wér ci péyam bi te yooyoo jaam amul ku ko bokkal waaye di seegi ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla yàlla julli si moom ak i saxaabaam ak kuy aw ci yoonam ginnaaw bi ma dénkee sa bopp di dénk ragal yàlla topp yàlla na ngeen góorgóorlu bu baax ci weer wi lu waay doon def naka ful fonk lool jaamu yàlla te bépp jikko boo xam ne dëppoowul ak islaam mu mel ne iñaan ak noonoo ak ay xuloo mu fexe kaa bàyyi ku doon xaar occasion bu mën a jaamoo yàlla yàlla fay ka ci yiw bari weer wi ñëw na mooy Shaabaan mu tedd bi nga xam ne yàlla bokk na ci teddangeem daf ne yooye weeru yonante bi la comme ni ko yonante bi waxee Shaabaan shahri sama weer la kon sa bëgg yonante bi dafa war tax nga fonkale ko weeram woowu kon nañuy sant yàlla ci jëf ci li nga xam ne moom la ñu xéewal teral ñu ko ci teraangay àddina ñuy fexe guddi ak bëccëg ñu koy ñu yokk si karsu ku doon def téeméeri istighfar mu def junni wala mu def lu baree bay lu man ku daan saraxe 100 francs boo amee 1000 francs par jour nga yokkal nga doon saraxe ci way ñàkk yeeg jirim yi tey jii kenn ku ne da ngaa war a góorgóorlu pour àgg ci daraja bi yàlla bi ñuy oowee al ihsaan ihsaan muy daraja bu kawee kawee ca yàlla te ci loolu nga koy mën a amee di jaamu yàlla ba mel ni ak yàlla yéenee jàkkaarloo di moytu lu yàlla tere ba boo koy def ngay santi ne yàllaa ngi ne jàpp di la gis ngay def lu bon loolu loolu boo ci àggee rek yaa ngi àgg ci ihsaan te ihsaan nag ab yoon bu rëy rëy la te nga xam ne yonente bii mooy suñu wasila ci suñu diggante ak suñu borom moom mooy buntam fa la ñuy jaar pour am ay xéewal yu ñuy bëgg a am kon nañu tooxlu ci yàlla di bari lu ñuy julli si yonente bi ci weeram bi loo ci def ci saatu alal nabi doyul ndax buñ ko defee yàlla ñu jox ay payoor yu rëy ci yërmandeem nga xam ne ci weer wi julli si yonente bi dafa rëy lool ndax ci weer wi aaya bi yàlla di wàcce ci alxuraan ne yàlla ak i malaakaam ñu ngay julli si yonente bi kon yéen ñi gëm na ngay julli tey sëlmal bi ñu wàcc woon ci Shaabaan bi ci weer bi la wàcc woon kon luñ si maa def saatu annabi nañ ko xeeb kon lañu uyu yonente boobu ñu oo jëm ci yàlla su ko defee ñu gëm ko gëm lim ñu andil yàlla dina lu baal suñuy bàkkaar
génnu musal ci mbugalu sawara ndax ci weer wi dafa rëy ca la yàlla xare woon weer wi mu nekk mu'jizaat ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam ba mu amee am ñu gëm sant yàlla am ñu weddi waaye yàlla nee na ñi nga xam ne ñooy weddi samay aaya nag samay kéemaan yàlla du leen jubal te bu ñu deewee dem am mbugal yu metti weer wi yonte bi dafa fonkoon daf ci daa or lu baree bari bokk na ci weer yi mu daa ëpp luy or mooy weeru Sha'ban kon nañuy roy yonente bi lu ñu man ci ay fan ci woor ko nañ ko def ñi nga xam ne tim dañu amee woon ay bor ci koor bi nañu xam ne jigéen na kon àppe bi àgg na ci terme bi nañu fay loolu. Buxaari jëlal ci xadiis Ibn Mas'ud mooy yonente bi nee na ñi nga xam ne ñoo may gën a jige yowmal xiyaam ñi nga xam ne ñoo gën a yey ci man yowmal xiyaam mooy ñi nga xam ne ñoo ëppal di julli si man kon nañuy julli si yonante bi barakallahu li wa lakum fi l-Qur'aan al-aziim wa nafa'ani wa iyyakum bil aayaat wa zikri hakiim innahu ta'ala jawaadun kariimun barrun ra'uufun rahiim. ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo terale jaam yi ci guddi fukki fan ak juróom ci Sha'ban mu nekk ay xéewal nag ci nit yu baax yi nga xam ne xam nañu yàlla ñu xam ne nekkul guddi gu rëy rëy guddi la boo xam ne ku si góorgóorlu mën nga si am dara yu kawe ci sa borom di seede ni yàlla moom rek moo yayoo jaamu amul kenn ku mu bokkaaleel di seede ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla yàlla julli si moom ak i saxaaba kon jaamu yàlla yi ginnaaw bi ma leen dénk sama bu ragal yàlla ak topp yàlla nañu xam ne Sha'ban bu tedd bi ci guddi fukki fan ak juróom yi yàlla dina ci feeñal ci ay jaamam ay maye ci ngëneel yu rëy rëy kon na ngeen fexe ba guddi googu ngeen màng ko ngeen jàpp si lu ngeen man ci ragal yàlla sori ci lu ngeen man lu neexul yàlla ngeen xam ne yàlla nag képp koo xam ne danga ko ragal mooy méngoo say mbir te ci guddi googu bu njëkk bi yonent ci la yàlla julli ñi bi ñu islaam ñëwee ñu nga daaw jublu baytul maqdis ca Jérusalem fi Israël nekk yonent bi nag fonkoon lool kaaba ga di ñaan yàlla ci guddi gii ci la ko yàlla nangoo ba ñuy jublu ci kaaba gi ba tey kon guddi gu ñu mën a sant yàlla la santal ko aw yonentam bi nga xam ne ak ñaanam ak mébitam ci la ko yàlla joxe woon loolu ñuy wan ci xadis boo xam ne Buxaari daf ko solo mu ne yonent bi bu mu ñëwee Medina julli nañu jublu baytul maqdis lu mat fukki weer ak juróom benn maanaam lu mat at ak ñeenti weer yonent bi bëggoon lool yàlla jox ko autorisation muy jublu ca Kaaba ga ba yàlla wàcc ci alxuraan ne que gis nañu ngay xool ci asamaan toujours pour bëgg rek yàlla jox may la autorisation ngay jublu màgg mu nekk tey nag jox naa la autorisation nga jublu ci xibla bi nga xam ne moom nga soppoon kon bu julli jotee del jublu Kaaba ga te la yoon fa lañ commencé di julli ci Kaaba ga ba léegi kon na ngeen farlu ci laylatul nisfi Sha'ban bi nga xam ne am na ñuy wax ne aay boobu yàlla ne ca laay décidé mbir yëpp ci guddi gi guddi laylatul nisfi Sha'ban defe naa mooy samedi bi ñëw bu dellusee lay tombeel am na ñu wax ne ñi war a torox ñi war a tedd ñi war a aw wërsëg ñi war a gudd fan lu waay war a am foofu la ko yàlla di décidé ci guddi googu muy guddi gu am solo lool mu ne guddi googu boo xam ne ca la ñuy séddalee àpp yi kii kañ lay dee kañ lay faatu ban musiba kay dal mu ne ca la ñuy séddalee encore wërsëg yi ca peesukaay yàlla guddi boobu ci guddi googu ca la yàlla feeñoo ay jaamam ci ay may ak i ngëneel yu rëy rëy kon nag na ngeen ko màng ngeen jàpp ci ragal yàlla ngeen jàpp ci ragal yàlla bu baax ñaan yàlla mu yóbbu ba ñu am darajay ihsaan ndaxte yàlla moom rek moo mën a joxe loolu jëriñ ci Ibnu Maaja ci sunu Ibnu Maaja mu ne Ali radiyallaahu anhu wax na ne
yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na guddik nisfu Sha'ban bu ñëwee na ngeen taxawal guddi yooyu na ngeen ci taxaw ci ay naafila ku man loo man ci ay naafila doyul lu la sa kàntan may ak sa yéene rek ci ay naafila mooy na nga ko taxawal guddi nag ginnaaw gee boo defee ñaari rakk rek am nga xiyaam waaye nag ku def 4 ku def 20 ku def du nekk benn kon lu waaye lu mu néew xanaa nga def ñaari rakk mu ne na ngeen taxawal guddi yooyu ci ay jaamu yàlla ci naafila bëccëg nag bu ngeen ko mënee sopp nañu ngeen woor ko mooy guddi 15 jours bi 15e jour bi nga woor ko mu ne ndaxte yàlla bu timis jotee ci nisfu Saabaan day wàcc ci asamaanu àddina ne ndax am na kuy jéggalu ma jéggal ko am na ko defan bàkkaar boo xam ne tiit na ci lool xamul si yàllay def mu ne ana waa jooju mu jéggalu ma jéggal ko mais ndax am na koo xam ne wërsëgam dafa xatoon mu ñaan ma yaatal ko wërsëgam ndax am na koo xam ne dafa amoon feebar bu ko jaaxal ne see yëpp jaaxle mu ne mu torox lu ñaan ma teggil ko feebar boobu noonu lay wax ana ko am lii ba fajar xar mu jeex yonente bi wax ne guddi googu mu ne dafa nekk guddi goo xam ne li nga doon def ci at mépp malaaka yi dañ koy exposé yàlla naan ko diw kat defoon na lii mu ne ak si bëccëg yi mu ne moo tax ma bëgg nag bu malaaka yi di jox samay jëf yàlla mu fekk ma woor ñu ne sa jaam bi kat moom it ay jëfal yi waaye ma nga sa koor moo tax mu fonkoon ku koy oor xadis yi ñëw nag ci ngëneel yi bay na lool di fi xaj di ko waxtaane Aïcha wax na ne yonente bi musul oor benn weer oor ka ba mu jeex ba mu des weeru koor waaye mu ne amul benn weer boo xam ne daana ci woor lu baree bari bu mooy Sha'ban mooy weer daa oor lu baree bari yonente bi ne mu ne julli aw layla sa diggante ak sa borom boo xam ne boo ko passé man nga dem àjjana mu ne waaye koor nag dafa nekk loo xam ne ab pakka la boo xam ne bu bëggee dem sawara mooy dox sa diggante ak sawara ne sawara kii du ñëw foofu mu ne waaye di def ay sarax dafay far ay ñaawte fi say njuumte comme ndox ni muy fare safara noonu la ay sarax ak dimbalaate di fare ay ñaawteef kon yàlla ñaa ngi lay ñaan yàlla nag ñu may ñu dundal weer bi comme ni ko bëggee luñ ci def ci ay njuumte yàlla nañ ci baal yàlla nañ ci boole bi nga xam ne dañ ko fekke ay at yu baree bari di la jaamu nga dimbali suñu jaamu la dimbal suñu topp la dimbal ci jëfe say ngëneel ku fi am bor yàlla na ko yàlla fay ku fi feebar yàlla na ko yàlla faj ku fi am ittee yàlla na ko yàlla dindil itteen boobu ibadallah inna al-yawma bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat